xam-xamu zawq boobu mooy xam-xamu maarifa nag mënu ko am te jënd woo ci yàlla moo tax Seydina Ñas pour nga nekk taalibe da ngay jënd ci yàlla d'abord léegi nag da ngay gis koo xam ne dafa leen a man taalibe Baay la du jaar ci du tarbi dana wuti mbaxana sol wuti jàllaabe sol wuti grand bu sol wuti kor sol wut mboolem lu habillement pays bi yëpp dana ko habillé waaye xamul fu ko yàlla féete loolu taalibe Baay donte nag bàyyi wax ne bu nii ma bëgg su yemoon foofu dañuy xam ne ku bëgg nga tarbiya ci nga bokk waaye nag condition bi ma bëgg mooy woon yaraan yi ba man yaraan yi nag kaw nga gis dafay ànd ak xam moo tax ñu tudd ñëpp dañ nañ ci bokkaale yàlla la ñuy yàlla Ibrahima waxoon maa kaana minal mushrikiin ñi dikkal baay ñëpp dañ nañ ci bokkaale yàlla ndax ñi dikkal baay ñëpp lenn rek moo leen indi ci baay mooy yàlla mi leen bind ci tur ak melo ak jëm ñu war koo jaamu xam ko yàlla mu ne nañ ko jaamu ci hadiisul qudsi ta'rifuunii qabla an ta'buduunii ñu war a xam yàlla ñu ñëw ci baay baay xamal leen yàlla xam yàlla boobu nag lañ toppee baay léegi nag gannaaw ko xam yàlla rek ci ngay doog a am xam-xamu zaw du wut nag ku xam yàlla ku nekk am xam-xamu zaw déedéet baay wax baay mu ne alfaqu baabul maarifa laysa li baay mu ne faqu mooy buntu maarifa waaye faqu du maarifa nit dafay am jës bu rek ne aarifa déedéet li tuddee jës bokk ak ñu tuddee wusul bokk ak ñu tuddee faqu waaye bokk ak ñu tuddee fanna baay dafa wane al aarif inti aarif ci ban mooy kan ki fa naaw ci zaatu yàlla bi marata duut da ngay wax ne laa ilaaha illallaah dara mu dul yàlla nga ne fa naaw ci zaatu yàlla bi déedéet sëyru ci yàlla moo lay yóbbu nga fa naaw ci zaatu yàlla bi marata zaatu du jëm gis mu mooy jëm zaatu mooy cosaanu jëm gis mu mooy jëm waaye jëmm ji soo ko toppee dafa war a yóbbu ci zaatu jëmm ji mën a am ak si moom te jaaroo ci ismu moo la yóbbu ci sifa ismu ak sifa yëpp ci zaatu nañ ko moo tax xam-xamu dégg nga sawq bi kooku mooy ismu bi mooy sifa bi waaye xam-xamu diraaya bi kooku mooy ismu bi wala yàlla yëpp ci tur yi lañ ko def bàyyi rek moo ñëw yóbbuñ ci xadara bi nga xam ne yàgg nañoo dégg téere yi di ko tudd te mosuñ cee yegg mooy xadratul qudsi inda maqdi siwaha ma siwaha yaa man boobu xadratul qudsi inni wàccu ilaahi wa mudaama taasum yorooku kulaha barasa walan xadratul muxtaar ayna biha iha fa hiya googu mënutoo yegg ci bàyyi léegi nag waxtu boo yeggee ci xadara boobu da nga war a defaat beneen suuf moo la bàyyi mu ne seeru ila Allah yantahi waaye seeru fi llaahi laa yantahi dox ci yàlla day jeex ndax nit ki su soobee woon dox jëm ci yàlla bés bu naaw ci yàlla dox boobu jeex waaye nag seeru ci biir yàlla bu jeex waaye mu ne man zaaqa yi suuru seeru tëbati sama biir ni képp ko ñam da ngay dox dox ëppati donc ësal day jeex waaye dox ëpp du jeex parce que tëjiliyaati du jeex aram tara kayfa matasal fi kañ jeex mukk seeru boobu du jeex moo tax sëyru boobu nag li ci njëkk mooy nga xam bi yàlla ñu tëddee d'abord yonent bi salaa salaam rañaanam bi duut fas lu doon jëli de nañ ci bàyyi xel bu baax yonent bi mu ko amee fàttu ca montagne fa la ko Jibril fekk ne ko iqra bismi rabbika yonent bi mu fannaaw dafa dem ci Xadija mu ne sànq ma sànq aay bi wàcc dafa yaayoon musam bi bu mu fa ansi fa la amee fàttu ci yàlla yonent bi rañaan bi sëyru la ci moom moo tax bu njëkk a dajal mooy Adama alayhi salaam ki mujjee dajal mooy Ibrahima alayhi salaam asamaan yi jeex nañ wax luy asamaan yonent bi asamaan bu njëkk Adama la fa fekk foo Adama ne asamaani ñaara fa ne instant ak nu mu dem benn asamaan ñaari yoon firi ko firi loolu jërëjëf Baye Moussa Ndir benn asamaan ñaari yoon kan moo ci existé ci ñoom ñaar te ñoom ñaar yëpp ay yoonam ne asamaan ni ñeenteel Idris alayhi salaam ku mën a bind Yusuf doo ko ñëw wax ku muñ la waxee Idris xam nga Yusuf waa ci topp
parce que moom lañ dugaloon ca teen bi yéen ci Yusuf alayhi salaam kooku la jabar buur bi doon sàkk ndax taar boo fi jógee fa jóg yéen ci Yàlla Haarun alayhi salaam nga doog a dem ci Moussa alayhi salaam nga doog a ci Ibrahima borom xam-xam yëpp dañ wax ne yàlla ci boppam boo fay dem da ngay dem ba asamaan juróom-ñaar yàlla rek ba yónni ci Yàlla Ibrahima moo fa ak ñan xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo dee ci gétt gu mu leen di jàngal tawhiid alxuraan mu ne yow mooy wuddaanu sunan ñi nga xam ne mooy wuddaanu Muhammad ndaw yooyu Ibrahima rek leen di yam waadu li itxiyaani set yooyu jëfe bàyyi si gannaaw bi nag nga doog a def araf-raf arlu sim bayti maamu waxuma sax loolu sax dafa kii baytul muhaddis rek borom xam-xam mënuñ ko fii 300 ci yonent lañ fa denc ku leen fa denc balaa dara kan moo leen fa denc ngay wax waaw yow ndax kenn ku nekk ak bàmmeelam wala ñoom ñëpp ci benn bàmmeel man maa ne ñoom ñëpp ci benn bàmmeel liir sama dégg la rek xibaaru naa su taaba maa naka waxit Cheikh Abdoulaye Wilane laa ko déggee liñ foog ne mooy baytum hadis du baytum hadis du wut jëmmi yonentu lañ fa denc waaye jikko yonentu lañ fa denc jikko yonentu yi nag ñu ko denc baytum hadis benn bàmmeel la dëgg la nga doo ko def arlu sim dem araf-raf dem mustawan sodratul muntaha pays émo même pays égalité ana anta wa anta ana huwa ana xaratul ahma tey sëriñ bi nee na tëb naa ko jërëjëf lii yëpp ci rajaan bi yëpp rañaan ba dem ci xadara yàlla bi nu mu fekkee yàlla melo foog waxaan baa ne sifatun min sifatillah melo la ci melo yàlla yi yonentoo ko wax looloo sabab yonent bi mu ñëwee mu ne gis naa yàlla ibnu arab mu ne yonentu yemut sax fekk ko mu nekk melo waxambaane waaye mu ngi fekk yàlla mu sol tengaane ci boppam toog ci sëy sëriñ bi wax lu yonentu wax jege si ma yow yàlla fii yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege si ma udurul minni ya rasulallah jege si ma jege si bàyyi mu ne danaa fatadallah laysa xurbal makkaan lu mu ci teg fa makkaan danaa yonent mu ngi jege yàlla mu ngi jege espace mu ne jege boobu dem na ba amul espace mu ne fa makkaan mu ne comprendre boo comprendre rek nga dégg bàyyi nag waxoon nañu maa mi yaay waay lillah maa mi taaju lillah tafham faalillah fala jërëjëf bi yonent bi ñëwee lu yàlla njëkk a def yonent moo ne yàlla julli ci moom ku li xamal fii yàlla bi malaaka yi mu àndal ndax moo ne inna allaha malaikatu julli ga amul li xam baax lan la lan mooy sababu yàlla julli ci yonent ñettim ku dénk mu ne ko bii na ko ñëpp xam mooy xam-xam bi ma doon wax sànq mooy xam-xamu shariatu islam ñëpp war a jàng sare ku julli war ngaa xam ne ñuy atte war ngaa xam sa faratay war ngaa xam sunna yi war ngaa xam xam-xam miyaas yooyu war ko xam yaa ma sax yooyu yëpp war ko xam yàlla julli ci yonent bi mu ne ko beneen xam-xam bi mu ne ko xamal ko ñen ñoo koy xam borom xam-xam bi neen loolu mooy xam-xamu maarif du ñëpp ko xam ku xamul yàlla moo am maarif waaye beneen xam-xam bi yàlla dafa doon yonent la ko lii nag dama bëgg ñu ko sa décoller man ak yow kese bu ko kenn xam dëgg la xam-xam boobu moo la defoon tijaan ci tuddam dafa wax saxaaba yi ne leen xam-xam bi yàlla joxoon yonent ne ko bu ko wax kenn mu ne jox leen ma bic ak feuille ma bindal leen saxaaba yi bañ saxaaba yi ne bu leen ko jox bic ak feuille waxtu leen ko joxe bic ak feuille amaana mu bindal ñu loo xam ne gannaaw bu ñu ko mën a topp
bàyyi mu ne xam-xam boobu mooy xam-xamu Seydil Xadim bàyyi mu ne garanti naa ñenn ñi ma jàll jàllale ci yéeg yàlla yéegal ci xam-xam boobu nag mooy xam-xamu zawq moo tax yonent rañaanam bi sëyru ma ay fa wér boo xamee fi yàlla bi ñu tëddee nag nga doog a sóobu ci baxru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy yonent yàlla dafa am yonent yàlla Muhammad Abdullahi am Muhammad ibnu Abdallah Muhammad ibnu Abdallah moo ko jur ak Aminatu waaye Muhammad Abdullahi koy bàyyi maraatib yëpp su fekkee ñoo ci dox lu tax ñu ci dox parce que xam-xamu zawq bi bàyyi man ci ñaari baat loolu sabab bu ne man Cheikh Ibrahima Niass gàddu naa mbootu xaatimatu wilaaya Muhammad mu ne jamaatu dajal naa bayna zawqi wa diraaya xam-xam boobu nag daje ci bàyyi mu ne usuli nii mu ngi may wayloo lisaanu xaalul jaari sama lisaanu xaal bi mu ngi may wayloo tahaddusan bi nafaati baay mu ne mu ngi may wayloo ci ay nafaxaatul baay ay bëgg yoo xam ne dafay tukkee fan ci xadar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nafaatil baay mu doog wax ne nag xaddamtu laatul qawmi wa qaala qatni maxlan ruwaydan xal marat mu wax loo xam ne mbindeef mu yàlla wax bind musu ko wax loolu mooy maxlan ruwaydan xal marat mu ne yàlla bi maxlan dafa ndànk ruwaydan ndànk xat marat bat nii feesal nga sama dënd bi ak xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko jox xam-xam kuy xam yonent moo la gën a xam waaye dem na ba moom moment donné waar yi daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwatu mu mel ni wax bi dafa dagg yéefar yi yonent bi da laan daan waar waaye ñu toog ba jëmi jamono rek waarit bi ñëwatul yéefar yi ñëw ci Muhammad naa Muhammad yàlla am ji def ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fii di ñu sonalal yàlla nee na yàlla nee na yonent nag doo nga defaat tawasul ci pay bi ci la Wadduha wàcc Wadduha wal layli izaa saja maa rabbuka wa maa xalaq al aaxiratu xayrun laka yonent gannaaw bu mu waxee loolu nag ci la ko yàlla wax ne xul rabbi zidni ilman xul waxal rabbi yow sama borom zidni nag ma dolli ilman xam-xam yonent bi commencé wax loolu rabbi zidni ilman ci la ko pay yàlla bi commencé dottiwaat yeneen waari daat ci lañ gisaat aay commencé wàccal moo tax aaya boobu aaya baax la boo koy faral di sikkar lu bëri yàlla dafay ubbi sa xel ci xam-xam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu foofu la wuute ak yonent bàyyi nag bi yàlla bi daf koo jox bam ne ko maxlan ruwaydan maxlan doy na ruwaydan ndànk xat ma la ta bat nii feesal nga sama dënd bi ak xam-xam kenn mësu ko wax ci la wax ne xat xasani bil ilmi wa tasrif in xuntu kullam yakun bila tasrif gannaaw loolu nag yàlla may na ma xam-xam tasrufaat lu jafe ci guddi ba lépp lu mën a nekkal rek mu daal di nekk ci nekk gi ma ko wax nekkal Ibrahima ne yàlla kun ko niwut dafa ne kun lépp xam te teew illahu waahidun gëm leen Sidi Barham xam-xam boobu nga xam ne bàyyi jëloon na ko ci baxru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax yàlla may ko tasrufaat mooy xam-xam zawq bi ñu doon waxtaane mboolem hôpital bi def ñoom ñëpp sifatu min sifaati Cheikh Ibrahima Niass xoolal lii dax bax ci dënnu buur yàlla yëpp ci benn dënn lañ ko kaste woon xoolal àdduna bi yëpp mboolem li su fekk yi ci bind yëpp wax ci li muy bëri li xaal bi neex li wax ci bëri li dund kuy neex yëpp ci kenn la deewoon mooy Cheikh Ibrahima Niass fàttalikul ca ko si bu muy wax maay rafal sama bopp baa ngi toj takkal
Maay Rafal sama bopp baa ngi toj ndax mi tit ci mbëggeelu Maay Rafal mu ne ko ñas boobu su naree toj rek nag ma ko fiite dam yàgg naa foog mu ne ko ñas su naree toj rek nag ma ko fiite booba nag la ko bàyyi jox càkkutéefam danaa la wax kañ mu takk bopp bi taarix nettali na Baay Ñas bopp daan na ko metti ci tàngaay yaram ba su bëriwu mu woon ci ñax mu tooy ñax bi day wow ci la andi woon sama wéyam rek ñoo ko joor ca kaw mu ne xanaa koo si amul ndox may leen ma ndox damaa mar ñu dem andi siwo mu téen ak moom mu ne dolli leen ñu indiwaat siwo mu téen ak moom mu ne xanaa koo si amul ndox ñu indi paan yëkkati paan mu téen ak moom ba boo ci dugalee sa baaraam lu tuutee cap mu dellu gaa yi waxaat xanaa koo si amul ndox ñu xam ne sëriñ bii buñ ko andi doon géej itam mu naan ko waaye Maay Rafal lam doon demandé Baye keroog ci fajar bi waxtu bi fay waree tàkk te Baye waxoon Abdoulaye waxoon Baye ne ko bul woote mu fekk damaa génn àdduna fajar ko maam Khalifa doon wax ne Ibra dem leen ngeen woo ko mu ñëw gàmmu Baye ne wax leen Ibra mu ne wax leen maam Khalifa ne ko na ma may tuuti boobu Abdoulaye Wudul Haaj mu ngi sukuraat ci moom seen moom la Ibrahima di fa Alaaji Abdoulaye Wudul Haaj ma ca gànnaar mu ngay sikkar loolu aarif su ndaw sa naan ajaban Sidi Barham maam Khalifa yónnee waat ci Baye booba Baye moo doon dëbbi si kas comme ni ko ñoom Baye Cheikh defe ñoom dégg nga sama soppe bii ñu Mbay Saar Baye yónnee waat ci maam Khalifa ne ko dem leen génneel Khalifa na ma may tuuti ñetteel bi nag ki maam Khalifa yónnee woon dafa dajeeg Baye bi ne bëre sëñ Ousmane Ndiaye sëñ Daaru Ousmane Ndiaye topp ci maam Abdou Niang topp ci sëñ Ousmane Ndiaye topp ci Cheikh Ibrahima Fall topp ci maam Abdou Niang topp ci Serigne Aliou topp ci Serigne Mbaye topp ci gars yi dar ko sikkar si jóg bi ñëwee ba ci digg Baye lew na Baye xëkkee bi mu soloon tàngooru yaram moo ko jàpp di ko sulee summi di ko summi rek solo ko Maay Rafal dafa daanu groupe kooku joxu ko manto de kooku du manto la ko solo man maa ci déggee ne lam doon wax Baye ne bu naree toj jox ma jàpp ne itam am na lu ko jox ko ndax joxuñ ko manto xut bu boo koy demandé lu mu la jox rek la ko demandé la jox kenn ku nekk Maay Rafal xam na ne Maay Rafal am na xaas ci Baye dal na yàlla fay ñu ko sëriñ moo tax xam-xam boobu nag ci la yoroon ay saxaabaam mooy xam-xamu zawq boobu bokk na ci Maay Rafal mi may wax bëri na saxaaba yooyu dégg ci Baye ñëpp moo leen doxal sëyru ci yàlla bëri na mbaax dañ koy wax bëri na ñoo xam ne gannaaw biñ tarbiyaa ci Baye Maay Rafal moo leen réglé te yàlla bi ñu tëddee ndax ñu bëri ñemewuñu woon dajeeg Cheikh Ibrahima Niass waaye nag daan nañ wéet ak Maay Rafal nag ku amoon fukk la ci Baye ku amoon muwaafaqa la ci Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu bëri moo leen sëyu yàlla def bi mu amee ndigal ci sóob woy juróom ñëw bëgg askari mu sóob ko yar bu rafet mu ànd ak woy juróom bu jigéen mu dem ziyaara ji Baye mu présenté Baye woy juróom bu jigéen Baye xool ko gis yar bi rafet toogaay bi rafet mu ñor xom nañ yere na gaay daan yere gaay yeretuñ xar yi debatuñ bi ko rek lañ fi nekk Baye mu ne Maay Rafal yar bi rafet na mu ne ko danaa la jox sama ndey nga yaram kon yar ba rafet na bu yar bi rafetoon Baye mën naa tarbiyee ma ko si jànq waaye yar bi rafet jërëjëf tarbiyee yaay Baye bu ndaw bokk ci awtaat yi rek moo tax nga mën yàlla def ku déggoon yàlla dégg yàlla am du pour mu ñëw toog ak Baye pour mu sëyu déedéet dafa amoon muwaafaqa ci Baye muwaafaqa boobu yonentu amoon Seydina Bakrin amoon na ko ci yonentu waaye Seydina Omar amoon na ko ci pay yàlla bi Maay Rafal am na ko ci Baye toog nañ ci mbalaan wasi ñëpp dégg nañ
wasi ba bàyyi xale na ñaar ci parfum maa defaal sigi xool bàyyi rek dugal loxoom ci poosam ñu koy paasan ba mu ñëw ci bàyyi laal sigi xool maa defaal lu tax xoolul keneen parce que xam na ni kii moom la biñ pare mu ne xanaa Ibra Fall yaa ko jox mu ne waaw mu ne waaw Ibra Fall wax ko ful xadim maa defaal ku xam sama bëggeel xol لقد أتانا طيب القدير على يا وإبرا فاروب الهديم على يا بدنا لا تبتو سبنا النبي الله إبرا فاروب لك يا الله جرما قبل تقول قبل أن بايلة الغدو وكي إغرفان وتغرى يلا يلا تبسينا جبوت الرجال يلا نشوك المبادئ سيدي برهما برهام باي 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 برهام يلا يلا بقيت بينو تبوت تيجان يلا نشوك المبادئ سيدي برهما يبجوفني يبرا فالكا جاكم تسبي بيتو دردنا بخري سالسان الكرافي كنا برا أماي ما جلي كرم ما جلي نزاي ما فعل كنا يلا يكمل في برا أماي ما برا سلام كوجال بداغ إلينا برا فعل رجال برا في برا أماي ما برا سلام كوجال بداغ إلينا برا فعل سبال برا في برا أماي jërëjëf Baye Sall yàlla fenn ko ci barke Baye Ibrahima Diouf dañ ko laaj ci Mayra Fall mais moom ñi ma wut Mayra Fall mu ne bu toogee ak Mayra Fall mu ne Mayra Fall dafay naan xalam moo tax daawut ñu nee toog Mayra Fall kenn la ci di Baye yoroon def ci moom Mayra soo déggee ma ne leen Mayra Fall bu déggee ma ne Mayra Fall xaaru ci Baye toog moom sëyu Baye bu daan firi alquran ca Kousi wala ca Médine Mayra Fall Kousi lay toog di dégg firi bi Kousi lay toog di dégg firi bi yal na yàlla fenn ko bokk na ci Serigne Aliou Cissé mi nga xam ne mooy Babul Xawraat Baye nga xam ne wax na ne mboolem taalibe yi Serigne Aliou mooy seen Serigne waaye maay Serigne am kooku ku garaaw ku garaaw Alaaji Abdoulaye avant Baye di génn àddina Baye dafa Alaaji Abdoulaye ci néegam papa as ku ko xam ci tàngoor wa Baye ne ko Alaaji Abdoulaye maa ngi lay dénk nga moytul ma sa Baye Serigne Aliou Cissé nga bàyyi ko xel Alaaji Abdoulaye ne ko ah Baye lu tax mu ne ko ndax sa Baye Serigne Aliou Cissé yéeg na ci maqamay tasrufaat kon nga dégg ne li ma doon wax sànq ci xasani bi ilmi wa tasrif melo boobu Baye tëbb na ko Serigne Aliou mu ne ko sa Baye ak Serigne Aliou yéeg na ci maqamay tasrufaat dafay tasruf te du Baye rek Serigne Aliou rek de Mame Saliou Diané boo demoon Kossy bu xaaloon Mame Saliou Diané mbedd moo daje moom mbedd moo daje Sëriñ bi naam kon dinañ ci Cheikh Ibra Fall ma jox la wax yes inshallah kon dinañ ci Cheikh Ibra Fall ma jox la wax setala jiita bula jiitu bul di jiit moom dali ba day roy ci sëriñam Sidi Barahamaay xamel na nga xamoon fu la jeete dina ko yaay ku doon la jëppali ngëgi Baay Barahamaay alam du barama sa jiita bu ko yeesu fan walu na nga wutu wa Sidi Barahamaay
xamee la nga xamut ku la jotee ne ko yaa yor Ibra Faal xamee suñ baay Ibra Amma ande sopp naa yàlla Ibrahima Faal yàlla yëpp mbooloo dama bara Amma Ibrahima Faal kan te ko tos bi dootul dañ dina ko rotam som lañ ko rofe def na bara Amma ay bu mo solo mi kaabal mi baay ba mo la suru ak ñaan so daan mo bara xam baatin gën a sell ci mbootu Tijaan na yàlla jox ko tuutam gën na bara Amma faal kan kan bu tas na joto gën ci na bara la seet bara Amma xam baatin gën a sell ci mbootu Tijaan na yàlla jox ko tuutam gën na bara Amma yàlla bëgg ci taalibe ci mbootu Tijaan yàlla joxe baatin gën bara Amma amiina amiina ku ne amiin yàlla joxe xaas nangu leen ñaan gi may ñaanal ahlu bara Amma Ibrahima Diouf mu ne xàmmee ki nga xamoon mu ne xàmmee ki nga xamoon ku la jiit ci ne ko yaa jox Ibra Faal xàmmee suñ bàyyi sa wax Ibra Faal xam nga waxu Ibrahima Diouf fi nañ ciy bàyyi xel waxut Ibra Faal moo xam moo xàmmee Ibra Faal mos na ñàkk xam moo tax mu ne ko Ibra Faal xàmmee suñu baay mosu koo ñàkk xam nit Cerno Xasan Dem xamee baay ba taxaw digg Medina rëpp tànkam ci suuf mu ne kunnal ma dem fii la ñu tëdd mu ne góor gii di Cheikh Ibrahima la ko daggee ca Adama ba ko tëbuy wal ku ko mas a song maa ko wéq sama tànk ñii réeré wu ñu bàyyi moo tax mu ne ko xàmmee ka nga xamoon fu mu ko xamee fu mu ko xamee du Sénégal gis nga Sénégal bii rendez-vous la woon Cheikh Ibrahima Niass fii jëm yëpp 3 bi toog fii rendez-vous fii la woon fu bàyyi jógee Ibrahima Diouf mu ne gan boo xamul turam boo ko laajee turam tur wu ko neex mu ne turam waa mu garde seen réew Sidi Barham bàyyi mu ne sama jaar ci àddina bi mu ngi mel ni guddi laa fi ñëw wàcce samay valise balaa may wàcce marchandise bët set balaa bët set ma gàddu waat samay valise delluwaat gis nga ñii ma lay wax fañ toppee bàyyi bi fii moo tax mu ne ko xàmmee ka nga xamoon fan la ko xamee woon maa ngi fay lu doon taalibe Baay de ci zahir yi mos ta am sëriñ bu dul Baay la waaye Baay maa ngi faal moo fasalante woon kóllëre ak Alaaji Abdoulaye keroog bu njëkkee dem seeti Alaaji Abdoulaye ne ko dama bëgg ñu dem seeti sama xarit sama sopp mu dem seeti Baay maa ngi faal keroog bi Alaaji Abdoulaye yëgsee dafa fanaan parce que ñoom dañoo dëxalante woon biñ fanaanee Baay Maari Faal mu ne ko Ibra Faal da ngay ànd ak Ibrahima Niass nii nga yóbbu ko sa néeg nga fanaan ak moom kon keroog néeg Maari Faal fa la Baay fanaan xam nga Baay mu fanaan néeg Maari Faal ànd bu yàgg la biñ ñëwee benn laal fanoom Maari Faal bu ci laa tëdd Baay daal di tëdd daal di jaaxal daal di aj bëti Maari Faal daal di tëdd ci suuf Baay ne ko kaay tëdd ci kaw mu bañ kaay tëdd ci kaw mu bañ Baay ne ko soo ñëwoon tëdd ci kaw damay wàcc ñëw tëdd ci suuf Maari Faal xam ne du yar mukk sëriñ bi wàcc boobu ay ndaw lañ Maari Faal mu ne ma daal di kii rek daal di yéeg daal di tëdd Maari Faal mu ne Baay du nelaw guddi mu ne dafa ne xaj bëti mu ne Baay ne ko yow noo tudd mu ne ko Ibrahima Fall Baay ne ko mu ne ko xanaa yow sa baay dama xam ne borom jamono Ibrahima la tudd moo tax mu tuddee la Ibrahima Maari Faal ne ko yow itam noo tudd
mu ne ko Ibrahima mu ne ko ah yow itam de xanaa sa baay dafa xam ne borom jamono Ibrahima la tudd mu ne mu tuddee Ibrahima Maare Fall moo nettali mu ne ñoom ñaar seen wax fa la yem waxtaan wu fa la yem ñaari kàddu xamante nañ yàgg nañ nee na bàyyi xam di rek daal di aj bëti Maare Fall mu ne mu toog ba jékki rek mu bërëbu mu ne gannaaw bi mu wàccee taa nekk ci la ko bàyyi waxaatu dara mu continué première ba mu fa jëkkee dem deuxième bi ba mu fa demaatee booba fekk na ñu nekk mag booba Baye Maare Fall génn na àddina ca la Baye dem seeti Maare Fall bi muy ñëw ñu jaar ci àll bi Baye gis ay bant botone mu yittewoo ko pour koosi mu dagg bantu xalima ak bañ fala boo demee ci yeneen kii botone lañ koy wax mooy ñu daan bindi sëñ bu mu ne xalima ak bañ fala xalima ak bañ fala moom la say la Baye dagg moom Maare Fall ci la ko Maare Fall yéen dox jëm koosi ànd ak Baye biñ doxee bay xaajal Baye la ko sëñ bi baax na fii li ci des mën naa ko yem Maare Fall mu ne ma yan say Baye mu ne bokk na lii diiraat yi dund ak Baye lim gën a rëcc ci àddinaam mooy say wam yenoon Baye loolu rek la rëcc ñu ngi yewoon ci dëkk bi ñuy wax Kër Serigne Dara jërëjëf moom lay yewoon waaye ci biir guddi gi lu guddi gi yaatu Baye yëkkati na allahumma alayka ga nekk ca Johar Maane mu jox ko Cheikh Ibra Fall di ko sikkar allahumma alayka maawoli wa bika malasi wa ilayka tijaari wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa ala ulika qawatika ihtimadi wa bi jami majari aqamika ridai wa bi iqrari sariyani wa yamiyatika bi kulli shay wa adami ihtimali qurbi daqa aw jalla anil hilmika wa qadaka ta'ala jërëjëf dagal ko jox ko ne ko sikkar ko balay dara da xew jërëjëf yal na yàlla fay la gis nga secret bi sëriñ bi wax bu dee taal bi yoo xam ne sa xam bu dee tey lañ koy doog a dégg dafa bokk ci asraaru faydu bi gis nga lii boo soobee ni tarbiya